أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فارقت إبليس وجميع المفاسد فبسم الله الرحمن الرحيم لازمت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وجميع المسالih لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar Et si vous êtes di nouveau nuyu sur la chaîne, l'islam di n'oubliez pas de vous abonner et asalaamaaleykum d'activer la wa notification pour rahmatullahi ne wa rater aucune de nos barakatuhu prochaines vidéos. comme ni ko commission culturelle di faral di defee rek chaque daayira général ñu jël benn thème waxtaane tey nag suñ mbokkum taalibe soxna Ngoné Faye moo fas yéene waxtaanu ñun ci ana soxna ban taxawaay la am ci lislaam kon nag ñuy sàkku ci mbokku taalibe yi ñu teewlu ngir ñu mën cee jariñ ndax kat bu ñu xoolee surtout ci ñun soxna yi thème bii ñuy waxtaani ci ñun la gën a aajowoo kon nag ñu jox ko mu laabiire ñu ci bismillah أعوذ بالله من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وأعمالنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokki jullit yi mbokki taalibe gannaaw bañ sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jël nuyoo bi gën a rafet te gën a matale di nuyoo bi islam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ko jibbee ci suñu xol jëmale ko ci seen jëm yu tedd yi comme niñ koy faral di defee sax daayira général rek di waxtaanee ay thèmes yu am solo tey nag ñun ñu ñàkk xam-xam ñoo fas yéene fàttalante ak yéen ci thème bii di taxawaayu jigéen ci islam wér na sax ne yéen a ñu gën a xam lan la thème bi solo kon nag war ngeen lu ci jubadi ngeen jubanti ko te xam ne as ndongo la rek su doon tari ci kanami sëriñam gannaaw loolu nag mbokk yi xam ngeen diine moom ku ko tudd rek faa nga tudd jigéen ak diine bu mën a doon ndax boo nee yahud faa nga tudd yaay Moussa boo nee nasaraan faa nga tudd sayyidatan lil hasanat muy sayyidatuna Maryam doonte diine sax benn la ndax inna diina indallahi lislaam kon jigéen moom war nañoo xam warees naa xam yan taxawaay la war a am jigéen nag moo góor ñoo yem képp taxawaay ci biir islam muy sàmm sa digg ak sa borom ak sàmm sa digg ak sa moroomum jaam ni muy sàmmoo diggam ak moroomam nag diggam ak boroomam mooy di jëfee ndigalam di bàyyi ay tereem kéem kàttanam jubluwuñ si nag lépp loo xam ne xaw naa diis ci yow rek nga ne loolu daal duma ko mën a def ndax li def sa kéem kàttan lañ wax lépp lu ñu yàlla sant daa fekk ne dañ koo mën ndax moom moo ne ndax suñu boroom subhanahu wa taala moo ne inna allaha la yaxfiru an yushrika bihi bokk na ci tamit ni muy sàmmoo diggam ak boroomam mooy muy jullee ka woor ay farataaki sunna di ay farataaki nawaafil di jàng alquran ak xasida di def bépp xeetu ibaadaat daal te lépp lu mu siy def mu teg ko ci sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam da Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul nee na amul fenn fu nit mën a amee ngërëmal boroomam lu dul ci sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam te liy firnde lool boo demee ci alquranu karim di ko fa fekk di dox jigéen tamit dafa war a nekk koo xam ne day dox ak a waxee lu dëppook islaam di sol colka gu yiw guy nëbb awraam yépp te du màndargal benn cëram ndax bu fekkee ne sol nga col goo xam ne sol nga col gu yiwadi ñaari bàkkaar nga siy jëlee bàkkaaru sol bi nga sol te yàlla tere ko ak bàkkaaru njeexintal bi nga def ci xolu nit ñi nga xam ne ñoo la jot a gis mais profité ci loolu di fàttaliwaat li ci muuraay xam ne tey dafa nekk thème de l'actualité waxuñu ci bu dee muuraayu islam jubluwuñ ci nga jël musóor rek musóor ko sa bopp waaye liñ ci jublu mooy boo demee ci sóoratul nuur ak sóoratul ahzab sax yàlla wax na ko li ñu jublu ci muuraay ci islam mooy nga muur li ngay muuree sa bopp na wàcc ba ci sa dënn dégg
di nga gis tey nag jigéen boo xam ne dina muuru de waaye bu génnee na muy solo laa hawla wala quwwata illa billah te bu fekkul woon ne muuraay daa dàq si ñun lu dul moom kon yàlla duñu ko digal ndax yàlla moo ñu gën a rafet gën ñoo xam lu rafet ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee inna allaha jamil wa yuhibbu jamal bokk na si tamit jigéen mu nekk koo xam ne day xam diineem bu leen jàpp nag ne jigéen comme du nekk imam bu demee ba xam ay faratay jëmmam rek dafa doy na ci xam-xam déedéet xanaa gisoo leen sayyidatuna Aïcha da doon jàngal ay saxaaba sax d'ailleurs sax yéen lu bari ci ay xadis si moom lañ ko jël moom moo ko solo dem nañ sax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di royloo nit ñi si moom te ba fi yonent bi di jógee boobu 18 ans dong la amoon rawatina tey jii nga xam ne ñun jigéen ñi ñooy cible bi nga xam ne si ñun lañ mën a awee ba fay diine ci seen xalaat noonu islam bi yaakaar nañ ne si ñun lañ mën a awee ba fay kii ni ba fay islam waaye dañoo réere mbir rek ndax yàlla nee na yuriduuna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun te képp si ñun boo xam ne yaa ngi xoole bañ awee si ñëw yàq leen ci lislaam wala ñu tilimal leen ci islam ëllëg yawmal xiyaamatu akbar yaag sa borom di ngeen ko xoolaat gannaaw loolu nag jigéen war a sàmm diggam ak moroomu jaamam yi si di rafetal jëmale si ñoom respecté leen di suufeel kàddoom moytu rëy ngistal ñaaw njort ak wax ju bari comme ni ko Serigne Touba waxee ci jaawartu Penda Diop ngir danger yi nekk si jikko yooyu ngir danger yi nga xam ne ñoo nekk si jikko yooyu tamit jigéen war a nekk koo xam ne ku oyof lay doon waaye tamit nekk ku maandu zahir wal baatin nag te li ñu fi jotalim yépp mu meloo ko ngir jëmm boroom subhanahu wa taala kese tax ndax ëllëg yawmal xiyaamatu akbar nee nañ am na jëmm joo xam ne ëllëg yawmal xiyaamatu akbar yàlla day wax nangul leen ma jëf ji mu ne sànni leen ma ko malaaka yi ne ko yow suñu boroom kii jëfam ji gisuñu si lu dul lu rafet mu ne leen waaye jëf ji ba mu koy def sama jëm taxul woon te tey duma nangu benn jëf joo xam ne defuñ ko ngir man ma ne kon de kooka day mujjee bokk si ñi nga xam ne fa qaddimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura kon nañ moytu jikko yooyu bu baax te lépp lu ñuy def daal ñu def ko ngir suñu borom subhanahu wa ta'ala góorgóorlu ci defal yàlla loolu nag li ñu ko mën a may mooy fépp fu ñu toll ñu setantalaat suñu yéene di xoolaat suñu yéene ndax iblis du dañ mukk di ñu jéem a yàqal suñu yéene te sallallahu alayhi wa sallam nee na innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa duñu wàcce suñu kàddu te santuñu bu baax suñu jëwriñ culturel yi nga xam ne moo sàkk woon si ñun waxtaan wi muy suñu Masamba di ñaanal ñëpp jàmm te ñaan yàlla mosul ñu seytaan musiba ak balaa kasaraak gàcc gàtt fan ak déggu ñaaw defal ñu aaju gu fajoo wér gu yaram wasalaamaaleykum wa rahmatulah